laaj bi ñu am mooy dangaa wax léegi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem di si al isra wal mi'raj di jëli ji julli jiite na yonent yi alayhimu salaatu wassalaam te boobu julli farataala guñ ko woon ñu bëggoon a xam julli googu kayfiya bi wala sifa bi. laaj bu am solo la moo di am na ay mbir yoo xam ne xabaar bu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tax nga xam ko su la ko waxul woon doo ko xam su la ko waxee it sa xam-xam fam cay yem mooy lam la wax moom daal xabaar nañu ne bi nga xamee ne ñëw na ba baytul maqdis borom bi tabaraka wa taala indi na yonent yi mu jiite leen julli ci ban façon jiite la leen jiite ñaata rakkaale julli loola nettali wuñu ko kon fi sa xam-xam yem ci yoo foofu mooy ni jiite na leen ak julli xamal ne it yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax na ci siira ne am na xeeti julli yu mu daan julli lu jiitu julli di wàcc ci moom da daan même bi mu nekkagul yonent sax da daan làmbatu di yéeg ca kaw xaaru xiraa di tudd yàlla di jiima def ay xeeti jaamu yàlla la desoon ca diine Ibrahim ñi doon ko tudde alxanifiya mu yor ko di ko jëfandikoo loola julli nekkoon na ca biir léeg-léeg mu daan ko jëfandikoo am na ay qisas yu ñu lay nettali ci siira yonent bi alayhi salaatu wasalaam di julli yéefar yi ñëw di teg jël ay affaire di ko teg ci kawam almuhaqqaq ci ni ko boroom xam-xame siira yi nettalee mooy loola booba far julli nekkaguloon farata ci ñoom waaye gannaaw bi nag la julli wàcc ci ñoom kon am na xeetu julli wu amoon ndax nag da leen a jiite ci xeeti julli yi mu daan julli rek wala sun borom tabaraka wa taala da koo digal ne ko jiite leen ci jullik Ibrahima wala ci jullik Muusa wala ci jullik keneen yàlla moo xam lam nu jote jottali daal mooy jiite na leen ñu julli nu mu ko defee ñaata rakkaa la jullik kan la woon ci yonente yi ndax yonente yi seeni sharia da doon wuute wallahu aalam yàlla rek moo ko xam ñaare nag sharia yi nga xam ne dañ la koy gàttalal nga xam ca tuuti li ci des doo ko xam day fekk ne sax xam ko mën naa ñàkk te du la wàññi dara maanaam suñ xamut gan ban façon julli lañ doon julli kooku duñu wàññi dara li ñuy wàññi dara mooy nu bañ a xam julli gi ñu wàcce woon ci moom nuñ ko doon jullee bokk na ci li ñu waroon a fàttali ci commencement bi mooy ñi xam ne julli farata biñ ko wàccee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam par ñaari rakkaa rek la woon julli yépp ñaari rakkaa la woon genn julli moo doon ñetti rakkaa muy timis genn julli képp lañ farataal muy ñetti rakkaa waaye yi ci des yépp ñaar ñaar la woon ñi dem ba jëmmi jamono ñu ne ñaar yi nañ ko bàyyil kuy tukki bu dee ki nekk këram mu julli ñeenti rakkaa ñu daal di koy soppi moo tax fa uqirrat salaatu safar noonu la ko Aïcha radiallahu taala anha nettalee ñu bàyyi julli tukki mu mel nam meloon ki nekk musaafir ak julleem day wéy ca farata ju jëkk ja loolu moo tax kàddug wàññi julli dañ koy wax waaye du noonu maanaam wàññi wuñ ko moom kay noonu la meloon julli gi ci kër gi nga xam ne tukki woo googu lañ yokk ga ca des ñu bàyyi ko nam meloon foofu nag la lenn ci borom xam-xam yi sukkandiku ba ne musaafir moom sëñte matal ndax noonu lañ ko farataale noonu ñu ko farataale sañoo koo soppi yow di ci dolli ndax fa ziidat fi salaati alxadar la wax dañoo dolli ci julli ki tukki wut ka tukki nag ñu bàyyi ak julleem nam meloon tomb boobu ci ñu waroon waxaale ci la bokk. waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. man de audio bii de waxi Ahmad Lo ji de doy na war de kon daal man daal li ma jàpp ci waxi Ahmad Lo ji nii maanaam ñaari rakka moom mooy farata ji yee ñaari rakka yi ziyaadat la dañ ko yokk kon moom dem na ba expliqué ni salaatul musaafir julli kuy tukki maanaam yokk wàññiwul julli
daa dem ca cosaan la mu julli comme ça boo doon tukkite ji wala julli tisbaar doo julli ñeenti rakka ñaari rakka rek nga julli te ñaari rakka yooyu dëgg wàññi julli mais nag delloo ko ca nday jële woon ah Oustaz Babacar ak yéen ñi nga xam ne yéen a ma gën a xam ci wàllu wi daal war ngeen a ñëw fii waaye lii daal doy na waar daal wax dëgg yàlla man boog lëtt na ma lool. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fatou Seye nuyu waat leen si yàlla bu baax. cey diine ji de ma ne bu doon bëñ bi metti moom xam naa du gaaw a wér waaw daal boo demee ba yaakaar ni yaa ngi jàpp loolu ñu naan yeew gaynde gola gi am lu ko tekki ndax boo xoolee daal vidéo bii de moom Ahmed loolu li mu fi wax moom daanaka moom xuraan yoon la rek ndax it li xuraan yoon yi wax rek la saxal ma xamul nag nees koy def waaye daal bu nee ñaari rakka yi moom moo musa sax kon yeneen yi ci des yëpp des ko cee dolli te jàpp na ni mooy li jiitu ay booy dem dëkk di yokk ak ndigal di wàññi yooyu daanaka saxut maanaam daal lu nu keree teg la fi dégg-dégg daal boo ko ci amee ci vidéo bi loolu lay wax waaw bu ko defee nag moom léegi julli yooyu nga xam ne mooy ñaari rakk yi comme ñoom ni ko xuraan yoon yi waxee ñun mënuñu koo déggee noonu ndax ñoom ci alxuraan lañ ko delloo ndax Ahmed Lo ñaari rakk yi muy wax moom yonente bi moo ko doon def jàngale ko wala yonente yee fi jiitu woon ñoo ko daa def jàngale ko loolu it bu ci ñëwoon daal dana gën a baax moom wax dëgg yàlla wala keneen ku ko mën a leeral comme que Ahmed Lo mënuñu saa jot waaye li mu wéral mooy ñaari rakk mooy li wér li ci des lépp des ko cee teg léegi nag ñaari rakk yooyu nga xam ne moo wér moom fan lees ko bind ndax hadis la wala ndax feneen daal fu ñu ko déggee daal loo xam ne daal ab siira la boo xam ni des na ko mën a gis bu wuteeg bii nga xam ni moom la xuraan yi wax boo demee ci alxuraan ji dégg fa leneen lu bokkut li ñuy wax bu ko defee nag yëf yaa ngi bëgg a jaxasoo de waaw lii daal moom ñi gën a wëndeel nit ñi di miirloo nit ñi xanaa doo xam looy jàpp nag. Jibril dafa ñëw jiite ko suba ni ko yàlla nee na nga julli ñaari rakk yooyu nag Jibril moo ko jiite ndax booba xamagul nu ñu jullee Jibril ñëw taxaw kàbbar Muhammad kàbbar Jibril sëgg Muhammad sëgg Jibril siggi Muhammad siggi Jibril jëpp dem ci suuf Muhammad jëpp dem ci suuf mu yàgg ca lool Muhammad dafa ne Jibril siggi na mu siggi nag fekk siggiwul mu sëggaat moo tax ñu def ko ñaari sujud ne benn la woon waaye benn rek la moom la ci la ko jàngal julli jàngal ko njàpp ni ko itiini l wadu'a bi widi'in fa uriikumul wudu' itiini l wadu'a bi widi'in fa uriikumul wudu' indil ma ndab ci ndox ma wan la ni ni jàppe itiini l wadu'a bi widi'in fa uriikumul wudu'